asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am lu ñu gis démb ci internet muy ay alkaati yoo xam ni dañ doon jëflante ak i nit yoo xam ni yi dañu wax ni respecté wuñu état d'urgence bi tàmbali 20 heures maanaam 8 heures ci guddi ba 6 heures du matin. ñu wane ci ay vidéo yoo xam ni ñooña ñu ngi leen di dóor. wane nañ ci sax defe naa photo koo xam ni kii diggu ginnaaw ga dañ ko cee dóor ba mu dagg. nit ñi nag bokkuñ ci xalaat ak gis-gis. ñii ne jaaduwul ñi ne jaadu na ñii ne rafetul ñi ne rafet na ñi ne barbar yi nag mooy lan soo demee ci dictionnaire danaan la sauvage grossier. sauvage mooy nit koo xam ni kii rabu àll jëfi rabu àll la gën a nuru. grossier mooy nit ku xayadi ku yiwadi. ignorant mooy koo xam ni kii xamul dara. cruel mooy ku soxor koo xam ni kii xol ba du xolub nit. loolu mooy barbar nga xam ni ñeme naa jël paaka jam nit butti ko def ko loo xam ne lii ak nite du ko nangu. waaw jikko yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ci barbar kan moo gën a barbar ci ki nga xam ni moom la ñu wax ni moo doon dóore ak ki nga xam ni kii moom moo fekk ñu tëral loo xam ne lii mbooloo ko moom mu jalgati ko. ki ñu wax ne moo dóore ak ki nga xam ni kii dañoo nekk ci période mbas ñépp di wut fu ñu mucce réew mi jël ci ay matukaay kooka ne moom du ko sàmmoonteel jëfam jooju mu def muy génn googu mu génn ginnaaw waxtu woowu ñu santaane mën a jur lu nekk mu seet lu dul bakkanu boppam intérêt boppam. ndax benn nit dafay ëpp droit ay millions yu nit ndax benn nit dafay ëpp droit ay millions yu nit ba tax ñu mën koo bàyyi muy def lu ko neex ñu naan droit loolu benn laaj la nañ ñu ci tontu. ñetti yëf daal moo fi nekk mbokk yi. ñetti yëf yi fi nekk dañuy bàyyi nit ñi ñu nekk ci mbedd mi comme ay xar yu dagg kenn dootul contrôler kenn lañ doon bañ ñu def ko. ñépp nekk ci biti 20 heures ba 23 heures ba 0 heure ku bëgg a tëri loolu la ñu war a d'accord muy benn. kon su boobaa kon waxatuñu état d'urgence. wala bokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi ci loo xam ne li àndul ak yoon ñu jàpp leen yóbbu leen police dugal leen ca violon ba ca grille ba te duñu xam kan mooy kan mën naa juruk wàllante ci liñ doon bañ kon ndax violon ba place ba la déedéet foofu tam góoma ne place ba la. bu dee alamaan yi ñuy wax France moom ku ne xam na ne alamaan yi moom doxul fii ci Sénégal ndax foofa xam nañu citoyen bi xam këram xam fuñ koy fekk mën nañ ko alamaan ren sax mu fay déwén. France bokkul ak fii organisation yi bokkuñu. su doon raafal la ci période normale ñu ne tey kat dragon day génn mooy panier à salade ku ñu jàpp dañ lay dugal ci biir dragon bi yóbbu la police dëj la fa ba suba nga fay amende ñu soog la bàyyi nga dem parce que ragaluñ fa wàllante. waaye ci cas bii ku ne xam na ni mënuñoo jàpp nit ñi di leen yóbbu police di leen dugal ci gri ba. waaw ñaari pexe yu jëkk yooyu mënta nekk nu ñuy def nan la ñuy def bi ci des mooy lii ñu gis ñu koy def mooy ku génn ñu jëflanteeg yow ba nga xam ni li nga def jaaduwul ñi ko gis dégg ko xam ni jaaduwul ñu toog ci seen kër yi. ndax nag ñi ñu dóor yaakaar naa ne dëkk yépp boo leen boole woon ñañ fa jàpp dóor leen suñu matee téeméer wala ñaar téeméer du ko weesu damay yokk lim bi rek. waaw ñooñu nañu servir de leçon ci ñeneen ñi bu ko defee ñu toog ci seen kër ya loolu mooy dëgg. ndax nag mbir mi moom gisuma kenn koo xam ni kii yaa ngi ciy wax indi solution boo xam ne bii bu ñu mën a turi solution li ñuy wax daal mooy ay droit de l'homme ay nangam mani waaw ñi ñu war a wàll ñoom dañu amul droit ñi toog ci seen biir kër yi dañu amul droit
est-ce que ñi nekk ci mbedd mi dañoo ëpp ñi ne ci biir kër yi droit? nit ku normal ku ànd ak sagoom am fulla ak fayda ci période normale jamono ju dara xewul fu 20 heures jote xelam nga këram, sauf cas de force majeure mooy ci lu nit amul pexe. nit ku normal ànd ak xelam am fulla ak fayda fu 20 heures jote yaa nga sa kër wala yaa ngi ci sa yoonu kër. rawatina nag ci jamono joo xam ne ji teel nañ ko wax, rajo yi wax ko, télévision yi wax ko, nit ñi di waxante ko seen gémmiñ ak seen nopp ba ñépp xam ne 20 heures dañ ci arrêté. benn vidéo ngi circulé ay xale naan ragaluñu policier boobu mooy mentalité sénégalais. indiscipline nangu leen ko li nga xam ne daal moom duma ko d'accord man cautionné wu ma ko te duma ko cautionné mukk mooy mu am nag 2 poids 2 mesures. ñee sañ a def la leen neex ña ca def sañu ñu koo def, loolu laa d'accordul te mi ngi dox nag ci réew mi. soo gisee doomu aadama yi fii nit ñi àgg ba ci di féttéerlu c'est parce que dañuy nangul ñeelee duñ ko nangul ña ca des. lii mooy indi crise d'autorité. bu ko defee nag pouvoir bi nga xam ni moom la sañ-sañ bi nekk ci loxo mais na ko doxal te mu tegu ci bopp citoyen yépp kenn ku ci ne yam ceeg sa morom. boobu daal laa wax ni duma ci ànd. beneen bi ma àndul itam mooy day am ay policiers yu ndaw yaakaar naa ne def nañu formation école de police, am na lu ñu leen jàngal ci ay instruction bala ñuy génn tamit police di génn ci mbedd mi wax nañoo ñoom wax leen li ci jaadu. ay cas exceptionnel mu mel na koo xam ni kii tey soxnaam dafa jàpp mu war koo yóbbu hôpital dem di wuti oto mais na def pexe mi mooy sa dëkkandoo bii wala yàqul yow loo tumuranke am nga mbokk moo mën a woo, mbokk mooma lu mu tumuranke am na taximan bu mu mën a woo. réew mi kat yaakaar naa ne àgguñu foofu ñu woo taximan bi jéem laa jël si, bu la jëlsee yóbbu la. moom su fekkee ne dafa dajeeg policier da ko naan dañu maa woo, mais xanaa sa dëkkandoo yi 4 kër 5 kër 10 kër yi la wër ñàkkul koo xam ni mën ngaa daw woo ko ne ko damaa am ku jàpp. ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci circulation bi di policiers yi yaakaar naa ne loolu sensible na ci parce que nag ay nit lañu aussi. nga am malade à évacuer kazalika bu gisee malade bi ci biir oto bi wala mu gis jigéenu wérul ci biir oto bi wala nga circuler yow yore ordonnance ci sa loxo boo nee cëpp ci seen kanam génnee ordonnance bi woon mu liir xam ni kii kat dafa toll ci diggante yu mu war a dem di topp xeru ak malaadam, su boobaa du ci teg baat. mbir mi daal faawu ñu doxaleen ci ak laa biir ñun ñëpp citoyens yi respecté service d'ordre bi, respecté li nga xam ne moom la yoon tëral, yoon yi tamit respecté citoyens yi jox leen seen wàll ci mbir mi. loolu mooy doxal mbir mi parce que ñun ñëpp ay bokki neen lañ. ñu yërëmante suturaalante mayante cër su ko defee mbir mi jaar yoon. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.